Franc Ndiago ngoog ci géew bi di waajal moo war a taxaw Ada Fass ngoog Sëñ Mor ngoog Sëñ Mor Cikiri Caco ngoog Cikiri ngoog Cikiri Caco ñu ngi lay woo wuyu ji Cikiri ngoog arbitre bi woo na ko Laurent ngi bale Cikiri Caco ngoog Ada Fass doomi Ibou Ngari Fass la dëgër mooy tous Ada Fass se prépare di ko jum maa ngi ñëwaat ci yow waaye ni ko bindal ko waaye jërëjëf ay na jaay jàpp neex na ministère jox may waaw xam nga ni li ci tur way la mo la fi way amateur yi lii leen bëgg loolu mooy la dama ni amateur yi danoon na mu way amateur maa la ko wax na mu animation na mu daw rapide na mu macha Allah li nga xam ni mooy aada ak cosaan xanaa xamal la kay de yaa ci biir dama ni kay day Ada Fass bu la dëgg touché Ada Fass touché di ko dale ni wayal ndaw rapide kay day loolu la demee kay day bu Ada Fass touché rek nga wayal leen ndaw rapide du dugal kay day ay jël la dëgg mooy touché xamu jox ko di ko la dëgg ay jël la dëgg maa la ko wax
ay jalla dëgër aka na xare bu leen ala ko la dëgër ay jalla dëgër la dëgër mooy tuus ay jalla dëgër la dëgër mooy tuus ala ko Cikiri ngi noonu mu ngi ci préparation mystique yi Cikiri Thiathio Laurent Ndiago Cikiri am na lu muy jël li muy xaw ma lii lan la xaw ma vaseline la xaw ma lu mu doon vite fait xanaa dafa am lu koy métti lii lu mu doon dafa naqaree ba leen ba léegi ndax dama bokk ci xale yi ñàkk a bëri ci lamb ji. Cikiri Thiathio wa ngoog de. te li muy def doo ko dindi. ay tooke lay doon. maa ko am mu duggee ci lamb ba naka ni benn yoon la ko sa nekk mu ñëw. Cikiri Thiathio ngi noonu nekk ci dernier virage dernier réglage yi mu ngi wax ak arbitre bi. xale boobu nga xam ne dafa naqaree. da nga koy bëreloo. lu tax parce que Cikiri bu xeexee. xeex bi muy xeex bi ma ko gis mu xeex fii ci ay combat jaarul yoon. waaw te boo xoolee Laurent Ndiago li mu am as tuuti ci xeex. waaw moo ëpp le sens xeex ci Cikiri. waaw Cikiri bu doon maay moom. damay jéem a xool lu ma jàppee Laurent Ndiago jéem ko imposer bëre ak moom. waaw parce que Laurent lu mu am tuuti ci xeex bi mën na koo exploiter moo ëpp sens. dëgg la sëñ Fallou waaye damay ragal ñu bëree boo xamante ne nii maanaam xas-xas loolu ñu wax ku ci nekk andi loolu bëree loolu maanaam comme diggante Pokola ak Talfa biñ xas-xas loo biñ ñëwee Talfa dafa samp jaaga Pokola war ko daan ko jël bu rëy. gis nga Babacar ma xamal leen ci combat bi. combat bi du doon combat bu yàgg. bu dee ñoom ñaar lu ñu waxee man jëriwuma Cikiri mais jëli naa Laurent Ndiago. mais bu dee ñoom lu ñu waxee. noonu la ñu bëree. combat bi du yàgg. te ci kawoo mun na jeexee ci kawoo. la ilaha illallah dóor mu daanu. bu dóor mu daanu mun na jàpp. jëy Fallou Fallou ay wax borom Zarak Vision mooy wax sëñ Fallou borom Zarak Vision moo wax. ñoom ñaar dañoo yokk saa yi. parce que Cikiri bi mu mujjee bëre Ada Fass bu yëmbal tolul nii Laurent bi mu mujjee bëre tolul nii kon ñoom ñaar ñëpp yokk nañ seen Ada Fass mais lu ci mun di xew daal mooy seen poids yi moo ëpp xaw ma nag ndax poids yi doole la xaw ma mais jël nañ masse daal. waaw jël nañ masse. seetlu naa loolu. damay ragal nag combat bi bu xawee diire tuuti coono xaw leen dikkal parce que souvent boo xoolee poids yi ñu jël bu dee ñoo ko moom mun na baax mais bu dee moom ñu ko da leen sonal. loolu am na solo sëñ Fallou. Aline kay tuuti la da ngeen. wala ko Aline Seck. Iba Kane. la dëgër di noonu. xale bi nga xam ne benn yoon la ma sa nekk muñal. xale bi nga xam ne loolu mu wekki ko. Aline Seck li muy wet la ko wekki. la dëgër di noonu. ay ca la dëgër. ay ca la dëgër. Aline Seck. dafa bàyyi. waaw. dafa bàyyi. waaw. waa Kër Pape Seck. Alaaji Fapal. kooku la. Alaaji Fapal. ay ca la dëgër. arbitre ngi wax ak ñoom Laurent Ndiago Cikiri Thiathio. arbitre ngi wax ak ñoom li lamb bañ ak li lamb nangu. arbitre sifflé na Laurent Cikiri Thiathio. la ilaha illallah ñu ngi lewtoo. Laurent Ndiago Cikiri Thiathio. waaye yàgg daje. Cikiri Thiathio Laurent Ndiago. ñu ngi lewtoo bu diib. Laurent Cikiri. Laurent Ndiago Cikiri Thiathio Laurent mbéb na taxawaat. Cikiri rek na tekk di ko déglu. Laurent Cikiri Thiathio. Laurent nee na ko taxawal Laurent bëreel rek Laurent.
Laurent bëreel rek waaw combat bi sëñ Fallou Laurent Ndiago waaw dama ñëw pour xeex si mais ci daa ñëw pour bëre si li ma la waxoon sànq xaw ma ñan ñoo ko yab mais loolu lañ ko yabal digaluñ ko xeex bëre lañ ko digal yaa xam ne lu dul loxol Laurent Ndiago jóg mu juwaloo ko maa la ko mais Laurent xeex la indi tey xeex la indi ndeysaan loolu am na solo sëñ Fallou waaw ku ci nekk dafa am lu ko arrangé am lu ko arrangé parce que Laurent ñoom ñaar ñoom seen xeex demeewul noonu mais Laurent moo ëpp sens ci xeex moo ëpp sens ci xeex bi Laurent ci giri Laurent Ndiago ci giri caaco Laurent même na taxawaat ci giri reena Laurent dox na ci kawam taxawaat arbitre gi waxat ci giri nee na ko taxawal Laurent ci giri Laurent moo ñu wan ginnaaw ñu ngi jàkkaarloo ci giri caaco Laurent Ndiago mu ngi waree fii ci Diamaguène Laurent day xàcc taxawaat la ilaha illallah waaw xeex bi waxu ci dara bëre ba lay cherché Babacar ji ne nga sëñ Fall maa la ko gisoo bëre ba lay cherché parce que xam na ne xeex bi Laurent moo ko jëm arrangé waxoo ak bi sifflé waat na Laurent Ndiago ci giri caaco vendredi 4 avril 2025 Gaston Production grand combat bi war a dox ci diggante Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2 ñaari mbër yaa ngi leetoo dara amagul Laurent ci giri Laurent ci giri ci giri man ci giri li ma gis ci giri dama gis ne dafa bëgg a juumloo Laurent loolu la bëgg parce que Laurent tamit na def faire attention waaw parce que ci giri bëggul lu dul Laurent maam mu ñëw di ko jéem a xeexloo mu juumloo ko juumloo ko loolu rek la bëgg loolu rek lay wër ci giri Laurent dara amagul ci giri Laurent ci giri Laurent Laurent dafa bëgg mu jeex ñu ngi xeex Laurent dafa bëgg mu xëj mu jeex ñu ngi raak Laurent bëreel ngay wax ci gire gi ree dara amagul sama tooma ñëw na tooma siyaar naa la lay la xayla kaje ci giri dem na arro daf ko touché waxoon nga ma ko sëñ Fallou xeex bi arrangé wul ci giri caaco li avantage am mooy mu bëre xeex Laurent Ndiago moo ëpp le sens ci xeex bi waaw te bu ko defee xeex bi kawoo mu dem ci làmb ci giri yi da ci giri naani na soow ci giri ngi ci médecin bi mu ngi ci loxoy docteur
mais Laurent Ndiago na def ndànk Laurent Ndiago na def ndànk na def ndànk Sëñ Fall woowoon nañ leen avertissement ci Gris Thiadio am na ñaar la ilaha illallah arbitre sifflé waat na Laurent Ndiago ci Gris Thiadio ay waay loolu dafa bari waay Laurent Ndiago face à Gris Thiadio mu ngi tàng ndeysaan arbitre lan la wax xanaa dañoo mi-temps mi-temps nañ mi-temps nañ ñëwaat nañ bëre nañ 10 minutes ba mi-temps ba ñëwaat Laurent Ndiago ci Gris Thiadio waaw looloo may rey Laurent Ndiago face à Gris Thiadio muy 5e combat de la soirée gars yi bëre nañ combat bu metti ci Gris Thiadio dem naa ni soow la ilaha illallah ñaari xale yu yàgg xiifante Laurent Ndiago ci Gris Thiadio arbitre wàccal may ñu lii lan la arbitre wàccal Alib wàccal arbitre Alib wàccal la ilaha illallah Laurent Ndiago ah lamb ji bu jeexee nii Laurent Ndiago day am victoire. day am victoire. waaw parce que Gris am na ñaari avertissement. waaye nag warul jeexee nii. warul jeexee nii parce que ñoom ñaar li ñu wax ci dëkk bi yëpp. ay xale lañ. dafa war a am jël wala bi Kangra war a am ci lamb ji. te gëm naa ne sax day am. war a am de. buñ jaxasoo léegi mu jeex. ay maa la ko wax Laurent Ndiago gi noonu. Laurent Ndiago face à Gris Thiadio. Sirip Gris jàpp na ko. Sirip jàpp na ko. la ilaha illallah. la ilaha illallah. matu ñaari xale yi dañu reyante tey. la ilaha illallah. avertissement kan la. Laurent Ndiago am na avertissement. benn avertissement Gris ñaar. arbitre sifflé waat na. la ilaha illallah. combat bi mënul woon yomb sëñ Fall. déedéet combat bi du combat bu yomb. déedéet. ñu ngi leew too. Gris door na léegi benn. loolu du loolu ay jooy rek la. ay waay Ada Fass tous na lu garaaw waay. kii xale yi Ndakaaru. dama doon stade bi ba mu fees. ay jël doon sango maar bi lam ci tous. la ilaha illallah. nga ni ma loolu la tous doy na waar. loolu bees la. lu bees sax la. ay Ada Fass. Ada Ndakaaru. Ada Ndakaaru jël doon sango. Laurent Ndiago ci Gris xale bu garaaw la ci génne xale yi fekk ku doy waar. ay waay arbitre bi toogal waay. Laurent Ndiago face à Gris Thiadio. Laurent Ndiago face à Gris Thiadio. Laurent door na. remise. Laurent ngi dox ci koom. ci Gris taxawal lamb ji jeex ci Gris ngir yàlla. Gris Thiadio Liss Ndiago fu mu féete. yaramam fi mu toll nii Fall. ay Liss Ndiago. mbokk ndey koy jur. mbokk ndey koy jur walay. torop. problème bi moo ci Gris moo taxawul. Gris moo taxawul baaxul de. Laurent Ndiago ci Gris Thiadio. Laurent bu may dul ci Gris sàcc ko de. Gris loolu la bëgg. Laurent ci Gris Thiadio. jàppante nañ nag lan moo war a xew.
lan moo war a xew jigéen bu maytuwul bu jigéen maytuwul Laurent bu ko solee bu ko añee da koy caxabal mu taw laa ilaha illallah Laurent daan na ko jël bu rëy laa ilaha illallah da ko taw tànk laa ilaha illallah cey Laurent Ndiago cey Laurent Ndiago cey Laurent Ndiago oh Laurent daan na ko jël bu rëy oh ndeysaan lii rafet na Laurent yi wax ak moom oh li daw na yaram Laurent Mamor Laurent Ndiago ngok Laurent ngok